lu nekk xam ci sa bopp rek moo ci am solo waaw waaye foye ko nag du baax foye ko moom moo dul baax mais fekk kilifa nga dimbale ko ci wax lu am solo la ñun daf daan dox suñu diggante ak kilifa yépp nag yàlla xam na ko ba ci bu mujj yu yàggul yi te kilifa goo ci waxal dafay xam li nga ko wax lan la dama nekk Paris xaw fa yàgg yàlla dogal Alaaji Abdul Aziz yóbbante ma ni nañu wax Cheikh mu ñibbisi ndax dafa mel ni réew mi yëg na ni rooxam nekk fi waaw kon nag ni ñibbisi mu dem ci Abdou Diouf wax ko Abdou Diouf téléphoné ma ni ma soo bëggee ma yónnee si la avion nga ñëw ma ni ko ëpp naa def ndax kon dañ koy def sunna te du baax bu ma dee ñëw rek danaa ñëw waaw ma ni ko ndax man sama voyage it nëbbu la laaj waaye buñ ma abalee avion ma feeñ waaw te loolu laa ciy bañ ba yàlla dogal ma ñëw bi ma ñëwee ministre de l'intérieur ni ma président ne daf la soxla ma ni ko nekkoon na ma may fekk ñetti weer duma ko mën a gis waaw ndax dama am liggéey waaw mu ni ko bu ko waxee rek moo nekk ci moom wallahi waaw mu ni ko kon nañ ko bàyyi ba ñetti weer yi mat ñu teg ci juróom-ñetti fan mu ni ko demal gis ko ni ko damay dem États-Unis parce que dama fay jàng benn discours bu nga xam ni duma ko jàng ci turu Sénégal mais turu Afrique yépp laa koy jàng ma bëggoon ñu gisee ci pour une trentaine de minutes ma ni ko soo ko gisee nga ni ko sa frère nee na nga bàyyi ba ñetti weer yi mat mu wax ko mu ni ko entièrement d'accord tegu ci baat ba tey waaw pour wax la ni kilifa yëpp a yem boo dëggoog ñoom rek di nga leen mënal dara waaye boo dëggoowul ak moom ñoom nag yàlla du barkeel sa làmmiñ loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk